waaw. Bourkhane nuyu naa la. fay naa la. Bourkhane ki arrêtera Franc. Boy Niang. Boy Niang arrêtera Franc. non dégg nga waxaat ko bu baax ma dégg. Boy Niang. Boy Niang va arrêter Franc. bien sûr. da ngaa jot avance Franc xanaa. non non jotuma avance Franc. da ngaa gëm ne Boy Niang arrêtera Franc. parce que. waaw. su Boy Niang bëreeg Reug Reug ba pare. waaw. amatul beneen adversaire bu dul Franc. boo bëreeg Reug Reug ba pare. waaw. amoo beneen adversaire bu dul Franc. Franc waaw. te Boy Niang arrêtera Franc. bien sûr. Boy Niang arrêtera Franc. bien noté. il faut noter. bien noté. bien noté. bien enregistré. Inch'Allah. te Franc nan la daanee Tapha Tine tey si combat bi. nga ni. Franc nan la amee ndam ci kaw Tapha Tine. parce que moom li mu war a def la def si tey. waaw. mun naa encaisser ay coups mais su ma la jàppee mu jeex. waaw. Tapha Tine dafa waroon bëri à distance di xeex ak góor. waaw. bu adversaire am di ñëw mu répondre ak kon. léegi nag. waaw. Franc nangu na mu encaisser ko mu jàpp ko daal. waaw. loolu moo tax. dëgg la. Franc bëre bi yomb ci moom. malgré fekkoon ni bëri na Tapha Tine xamoon na ne bëre à distance moom mooy bëre bi sax wax dama kon Franc day am ay problème yu sérieux mais malheureusement xam Tapha Tine fan la jëm. ah non Tapha Tine waaw. bon am na ay adversaire ah Tapha Tine am na ay adversaire parce que bu ñu toogee ba Balla Gaye di am ay adversaire kon Tapha Tine war na mën a am ay adversaire dëgg la. waaw. mais tey ana Boy Niang. Boy Niang bi yaay manager am ba léegi. moom laa yaakaar moom nga yaakaar. kañ nga gëj a gisee ak Boy Niang. xam nga suñu gisee c'est pas important mais yéen a ngi déggante. waaw ren dina bëri ak Reug Reug wala. waaw incha allah combat bi ren la. ren waaw soobee yàlla bu soobee yàlla jërëjëf. mais. ah mais copain nga. mais yaram ziar naa la. maa ngi lay ziar bu baax. ndam bi neex na de. waaw trop. ndam bii nga am ak bi nga am Ama Baldé ak Boy Niang bu la dàqal. bii amul dàqal. bii tax mu dàqal la yaram. parce que man xam naa dafa ne bii moo ma dàqal. waaw mais yal na yàlla defal sutura. waaw yal na yàlla yokk sutura yi. waaw yal na ñëpp am jàmm. yal na Franc di bëri daal mooy partenaire yëpp. di am combat yal na la yàlla di may ndam. wala ko naa di ko ñàkk tey bu subaa yal na ko yàlla may ndam. Franc bu ndaw it yal na ko yàlla may ndam ëllëg. ndax laa ko wax noonu la. dëgg la mais tey Franc bi mu daanee Tapha Tine lii da ngeen ko jàng lu bëri wala. non ñun amul lu ñuy jàng. wax naa la ko keroog. waaw nee naa la lamb ku ragal toogal bu ñu topp. lamb sañ-sañ la. ñun bu ñu duggsee ci lamb yi. pare nañ ci. dëgg la Franc la ak géewam. te chaque jour loolu la ñuy dund. dëgg la ñun bu ñu xasee ba dugg ci lamb rek pare nañ ci Franc ak géewam la. Franc 16 combats 16 victoires Yékini musu ko def Modou Lo musu ko def Balla Gaye musu ko def Tyson musu ko def Bombardier musu ko def. man damay jàpp ne bu Franc dégagé. pour man Yékini moo ñëwaat ci lamb. man chaque jour loolu laay gis. dëgg la. damay jàpp ne du ma compter victoire yi. damay jàpp ne benn champion bu demoon. am na remplaçant. ndax c'est que ay remplaçant. Franc mooy remplaçant wu Yékini. waaw mooy remplaçant. waaw mooy remplaçant. ki arrêtera Franc kan mooy arrêté Franc. yàlla bu mu am. yàlla bu mu am yàlla Franc bëre ba doyal. waaw yàlla bu mu am. da ngeen jël avance Boy Niang 2. mais Boy Niang loolu mënul ñàkk. seel bi fii lañ koy wàcce buntu Pikine soog a ñibbi. te léegi ñu jaaree autorité bi nii la ñuy jaar. waaw teg seel bi fii ci rond-point bi. waaw booy yi yóbbul ñu ko loolu c'est forcé. kon siège bi Pikine lay dugaat. non day dugg force la. loolu sama responsabilité bopp laa ko waxee nag. mais ala kulaalin moom. Boy Niang moom bu mu xaarati keneen di xaar. da ñëw. dëgg la jërëjëf. jërëjëf. Franc nee na sësu ma ne leen waaw ñemewu ma lamb Franc waaw ñemewu lamb Franc sësu bopp moom ñemewu ma léegi fi mu ne nii nag moom
dinaa defar suma tiset. amu CFA bu Franc. amu CFA bu Franc. mais Franc bi ñu la jamaate am. non dama waxoon ne Franc bu génne ci combat bi ma xam. waaw ma number one la. mais Franc Boy Niang. ah. am Franc Boy Niang. Franc moo mën Boy Niang. Jamar lan ngeen di wax ci combat bi chef waaye xol bi neexul waaye xol bi neexul ndeysaan chef mun naa jaar di jël quelques réactions rek ndeysaan sama gars yi lan ngeen di wax war na toog ci tàngam tabatin waaw Franc du mbër boo xamante ne bii da nga koy xaar waaw da nga koy xañ sa yaram waaw waxal naa ko kon ne ko Franc bu arbitre sifflé day ñëw waaw da nga ko war a xañ sa yaram toog say tànk mën koo dóor mais Franc bu duggee ci say tànk bokkal xaju ci yeel te yaramam dafa ritaar su nga ñëw daan su nga koy daan yal mit bi boo koy tëral fii li su nga mooy ki koy daan ci digg géew bi lu di ñu naqari si ñu koy fadal fii lamb la rek dafa dëgg victoire moo ànd quoi dañuy gëm yàlla xam ne dana defarwaat rek waaw ñëwaat rek ci lamb ji metti na trop c'est la première fois lamb mbër estat jeex kenn mënut a ñibbi ndax gëmuñu ko bilaay walaay ñun bool bool yi gëmuñu ne tey barke alxuraan karim lamb jeex mënuñaa ñibbi ñëpp ne ci estat bi walaay estat bi mel nañ ci fee Pikine tey metti na trop mais yàlla baax na dara lay wax la mang oh là là Jamar lay wax ci defet bi dafa mel ni defet bi jàpp na la lay wax waaw Bawol yi seen xol naqari na waaw Bawol yi seen xol naqari na ndeysaan waaw Bawol yi seen xol naqari na waaw Bawol yi seen xol naqari na lan ngay wax ci combat bi Grand lay wax ci combat bi sa xol naqari na de looy wax Tapha Tine décourage rek xam ne yàlla moo ko li la yàlla wax rek mënul dara te yàlla baax na quoi yàlla baax na mais yaa ko sa xol naqari na wala ma naqari accident booy bi rek moom da nga war a am doole waaw mais li mu poids bi mu wàññi dafa bëri da nga booy bi rek moom da ngay am doole pour mën koo tenir mën koo tenir poids bi wàññi dafa bëri wàññi naa bëri mën ngaa oyof te am doole waaw mën ngaa oyof te am doole am doole boo Franc boo ko bëggee daan da ngay am doole day am doole bu la songee loolu ragal naa ko jàmbaar kay ndeysaan kaay ndeysaan lay wax ci combat bi waroon na soo laay waxuñu ci dara dafa